asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu man maa ngi tudd imam Omar Wilane dëkk Niangène Wolof. imam ginnaaw bi monsieur le maire dëkk yi El Hadji Aliou Diané jëlee ndogal miireel leen seen armeel yi. ban yëg nga am tey. yëg naa ci yëg goo xam ne nii keroog bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam dikk na ubbi Makka def li ñuy wax fathu Makka maba xirim yëpp àndoon ak fukki junne soldaar ba daane xirim ya mbégte ma nga xam ne nii ne moom la jullit ñi amoon keroog ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam mbégte mu toll noonu tey am naa ko ci lii jëf ji ne ndax ñun amuñ leneen lu dul suñ kilifa yi kon su fekkee nga xam ne nii tey jii ne li yàlla wax suñ diggante ak ñoom def nañ ko muy yar ñu jàngal ñu teg ñi ci siraatal mustaqima bàyyi ñu fi dem ñu war a topp seen kaw la waral mooy sagal leen kon lii nga xam ne tey jii ne mënu lañ koon suñ bopp buñ ñu ko defalee mbégte mu toll noona mbégte na ko mbégte mu toll noonu tamit am na ko danaa ko misaal ci comme bi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu tuubee dugg ci lislaam bañ mata ñeent fukki jullit génn dem ca fi nga xam ne nii leen mooy Kaaba ga Omar jiitu di nodduloo Bilaal mu yëg ci kaw Kaaba gi noddu mbégte mu toll nii nga xam ne ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamoon ci bis boobu tey ji bis bi ñun am nañ ko ñun waa Niangène ndég jëf ji nga xam ne ni nen wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. tey ci tey ginnaaw bi monsieur le maire ñëwee ci commune beeg léegi. mën nañoo wax ne si ñetti at lay toll. bu fekkee manqué wu bu fekkee am na war ko nan ban doxalin nga gis ci doxalinam moom en tant que maire. waaw gis naa ci moom daal gis naa ci moom yaru gis naa ci moom tey gis naa ci moom ak taalibe gu mat sëkk te loola taalibe nit mënu ko nekk te nekkoo jullit da ngay nekk jullit soo ko nekk taalibe te loolu yow seetlu naa ko ci moom. te itamit li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ba tey ne xubbul watani minal imaan yi bëgg sa réew mi ngi bokk ci jaamu mi ngi bokk ci ngëm yàlla loolu tamit gis nañ ko ci moom bu baax a baax a baax ndax tey jii lépp lu nga xam ne ni mi ngi ko am na ko mi ngi koy séddoog ñi nga xam ne ni neen ñoom la jaboote te itamit loolu la leen diggoon nit nag bu fekkee ne dafa xëccu mel ni mbir mënul wax ne lépp lu nga xam ne ni neen wax naa ko rek dana ko def ndax alkamaalu lillaahi mat moom yàlla rek moo ko jagoo waaye li nga xam ne nii neen mooy mi ngi koy def jéego yi bu fekkee nga xam ne nii neen teggul ci tànkam yaakaar naa ne li nga xam ne nii ne moom la naal ci commune bi yàlla dana ko ci dimbale ba nga xam ne nii dana matale yëpp ci jàmm ak salaam waaye li ci ëpp daal mooy seetlu nañ ci moom ne daal juboo na ak ay bokkam juboo nag ak ñi nga xam ne nii ne ñooy waa commune am juboo nag ñi nga xam ne ni ñooy chef de village yi te chef de village su jubóog ñoom juboo nag ñi nga xam ne ñooy waa dëkk ba ndax kullu yow ma yeddoo kullu unaasin bi imaamihim kenn ku ci nekk ci sa turu njiit ci lañ lay xoo kon su fekkee ne Baye Modou juboo naag moom kon mel na ni juboo naag waa Niangène Wolof su fekkee ne juboo naag waa Ngodi borom dëkk Ngodi ba kon mel na ni juboo naag waa Ngodi ba yëpp kon loolu ñu ngi ko ci seetlu nañ ko ci moom bu baax a baax a baax tànk yi daal yal na ko ci yàlla defal ndimbal conseil yi nga xam ne moom la ko yàlla boole tamit yal na ko yàlla saxal ci loxoom ba liñ bëgg ci commune bi ñi matale ko incha allah taala ok baax na jërëjëf. baal ñu borom dëkk. waaw asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal te di leen balu àq te di leen baal àq léegi ñu ngi sant ba jub sant tey gërëm lool sax te ngeen def lu jafe te xeeb ko ndax bu leen neexoon ngeen yóbbu ko Mbankuma wala ngeen yóbbu ko fu leen neex waaye fii lu mos a am ci communauté rurale billaahi am nañ ca te loolu yëg ak Niangène moo ko waral te ñi nga xam ne ñoom lañ ko digaale suñuy bokk rek lañ kenn defagu ci loo xam ne kii dañ naan de kii de su yëgoon nangam loolu moom xamagu ci waaw Aliou teey na te yoon wi mu aw xëy na maa moom dañu bokk aw yoon noonu la ma yàlla bindee nit day teey te xiwee te fas yéene lu mu wax bàyyi ko xel jéem koo def lim fi waxoon nag bàyyi na ko xel def na ko yal na ko yàlla dimbale ak ñi mu àndal ñëpp yàlla na ko yàlla dimbale ak ñi mu àndal ñëpp sant nañ gërëm nañ wax dëgg yàlla man de sant naa gërëm naa tabaarkalla jërëjëf waaw donc salaamaaleykum maa ngi tudd Aliou Sine nekk 3e adjoint au maire de la commune de Kayi ñu ñëwoon fii tey ci Niangène ci ndigalu monsieur le maire El Hadji Aliou Diané alors muy pose première pierre
boo xam ne ñu ngi koy def ci armeel yi nga xam ne moo nekk fii ci Niangène. waaw monsieur le maire ban yëg-yëg tey nga am tey ginnaaw bi xamante ne jóg ngeen ngir def liggéey bu mel. waaw jërëjëf Wilane donc di am mbégte bu baax ci teew ci bés yu mel nii surtout fii tey ci Niangène wax naa leen Niangène sama yaay yëpp fi lañ dëkk. donc tey su fekkee ne am na liggéey bu am solo bu mel nii alors di war a miire ay armeel muy programme boo xam ne monsieur le maire ci ñëwam bi mu ñëwee ci boppu commune bi dafa am programme ci secteur yi yenn ci ay secteur mu ko doon tudd ci wàllu santé mu ne bëgg na cee def lu am solo ci wàllu éducation aussi mu ne bëgg na cee taxawaay bu dëgër waaye ci wàllu religion bi tamit wala ci yeneen war na ci mën a am taxawaay yu dëgër a dëgër su ñëw bi tey bokk na ci ginnaaw bi mu jógee ci école yi ci ëpp bari fi mu ne monsieur le maire jot na ko miire xaj na des na yeneen mais bu ñu yàlla maye incha allah ci at yi di ñëw yeneen école yi ci des yëpp yàlla mën na dogal bu ñu ko àggalewul tamit en tout cas danañ ci def lu bëree bëri. ci wàllu santé aussi liggéey nañ ci liggéey bu am solo boo demee ci Tun def nañ fa création poste de santé defoon nañ fa un mur de clôture de 7 millions. ren jii lancé nañ marché bi entrepreneur bi ko war a liggéey pare na pour dem commencé ji liggéey bi war fa tabax benn logement ICP non benn médecine sax lay wax boo xam ne daf koy tabax ci biir clôture ba. donc après ñu fexe waxtaan ak MCD ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa war a affecté ñu affecté fa bon ay benn ICP ak benn sage-femme pour boobu mën a dem fonctionner. ci Sorokoñ am na salle d'hospitalisation de 14 millions. daaw aussi ci budget bi def nañu réfection lu dem ci 7 millions ci réfection case de santé yi kon wax naa école yi wax naa santé yi ci wàllu cimetière yi ren bu ñëwee fii ci Niangène ñu xool ne cimetière yi nam mel war nañoo suturaal ña fa nekk alors ñu am fi programme lancé ko ba entrepreneur bi gagné ko ci anam yi mu ko war a gagné tey ñu ñëw ci pose première pierre ci loolu vraiment dinañ ci am mbégte bu baax a baax. bon ñu am ci beneen mbégte mooy cër bu nga xam ne monsieur le maire da ko jox Niangène te parce que démb moom moo amoon yéene bés bi tey mu teewal fi boppam mais yàlla dogal na boo dee démembrement de l'État moomoo sa bopp en tant que directeur promotion habitat social démb ay 14 heures lañ ko woo convoqué ci réunion boo xam ne ni mënu ko bañ a wuute alors loolu moo tax teew fi mu yebal ñu fi tey ñu teewal ko fi. ma ne dëkk bu mel ni Niangène donc su ci amee yéene bu mel noonu. donc bu ñu fi ñëwee tey ci loolu dinañ ci am mbégte bu baax a baax wax naa ko sànq ci sama wax aussi ma ne nañ ko ñaanal mu am wér ñu ñaanal ko mu am kattan parce que vraiment nit la koo xam ne ñun ñu nekk ci wetam xamante nañ bu baax a baax romb nañ foo xam ne dañuy wax ngir wéyal nit ki wax ngir tagg nit ki wax ngir taggal nit ki ay maamam foofu moom romb nañ fa yàgg na donc lépp lu ñuy wax rek mooy li nga xam ne loolu lañ xam ci nit ki loolu lañ gis ci moom. te du dañ koy gis tey rek di ko wax mais dañ koy topp ko ba xam ne jikko la boobaa buñ ko waxee dutuñu mën a del si ginnaaw parce que xam nañ ne jikko moom bàmme rek moo koy tàggoog nit ki donc loolu may wax jikko la ci moom muy qualité yu am solo wante entrepreneur bi Samba Sine wax na ko sànq mu ne li ko ci gën a yéem mooy que li nga xam ne soxlawul dara ci ci alal bi nga xam ne mooy alal commune ci lotissement yi wax na ko lotissement yi vraiment dund nañ ci dund yu métti waaye fekk nañu teg ko dans la légalité. alors que kilifa tamit booy liggéey da nga war a liggéey ci loi yi ak règlement yi ni ñu ko tënkee moo tax métti na mais au finish ak dal rek lay am wante monsieur le maire toog na aussi ci biir conseil municipal bi wala réunion ci biir kay mu ne soxlawu ci dara nañ ko jox nit ñi. alors loolu nag vraiment yéen ju mu am foofu ci lotissement yi loolu la taxawee ci budget bi bépp ligne de crédit boo xam ne voté nañ ko depuis ñu ñëw fii depuis suñu installation 2023 ba à nos jours. bépp budget bu ñu dégagé ligne de crédit y' a pas de détournement de fonds y' a pas de détournement d'objectif lépp lu ci nekk fi mu ci war a dem ñu ngi góorgóorlu suñ taxawaay ci jiital monsieur le maire waaye ci conseil municipal bi aussi ku mel ni Baye Dame Cissé nekk suñu wet te ku nekk xam na ko gay nekk fàkk tëdd la du mën a ànd ak koo xam ne nii day caaxaan wala ànd ak koo xam ne nii day def lu naka sa noonu ku mel ni madame Fat Top mu ngi ngori ba nekk moom tamit en tant que deuxième adjointe. moom tamit vraiment taxawaay bu baax la di jox maire ay conseil man mii je suis le 3e adjoint mais comme maa leen gën a faree xale vraiment liggéey bu ëpp bëri maire nekk fi mu dénk ma ko moo tax ñun tamit ñu ngi ñaan ci liggéey bi nga xam ne maire dafa am kóolute ci ñun dénk ñu ko
ngeen ñaanal ñu ci moom mu am ci lu koy njortam parce que yéene ji mu am aussi ñun moom lañ am comme moom askan bi dañ ko dénk mu fas yéene doxal ko jubal ko teg ko ci yoon kon moom itamit suñ ko fi wutoo mu dem dénk ñu ko ñun tam dañoo war a am yéene boobu ak taxawaay boobu te yéene boobu ak taxawaay boobu moom lañ fas yéene am donc daal Wilane sant nañ ci mbooloo mi ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ fi. mën nañoo xam coût bi ñaata la. bon coût bi dem na ci 11 millions 800 bon ak quelques weccet mais de toute façon 11 millions 800 donc 11 millions 800 donc loolu la donc mooy ku cimetière bi c'est 70 mètres sur 70 vraiment ñu ànd ci aussi ak borom dëkk lépp luñ ciy def parce que maire aussi noonu la ku muy yebal ci dëkk danaa la boo demee jaar leen ci bunt bi mooy borom dëkk aussi mag la mais fàllu mi taxaw sama wet yàlla dogal muy gone waaye tamit jàng na am na xam-xam dox na yooyu nag boo ko boolee jàng ak dox jàng ak tumuranke boo ko boolee xam-xam day daal di dugg vraiment lépp lu entrepreneur bi def moom la koy àndal mu gunge ci moom itam vraiment taxawaayam rafet na comme ni ma ko waxee te parce que am na ñoo xam ne parfois ngay dem di liggéey bon ñuy def ay sabotage parce que dafa am ñoo xam ne dañuy jaawale politique bi ak développement donc te vraiment jaawale wu ko taxawaay bu mat sëkk mu ngi ko ciy taxaw donc ñu ngi koy sant moom tamit di ko gërëm ak suñuy jaay yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp. voilà merci Wilane yow tam sant nañ la baax Wilane parce que action yi ñuy def yëpp wala bon mën naa ne réalisation yi ñuy def yëpp joxuñu la dara mais métier journaliste ngay def rek da ngay wuti information tasaare donc kon yow tam sa taxawaay mën naa ne partenaire nga ci biir commune de Kayi donc ñu ngi lay gën a tàllal loxo ci loolu ngay def parce que tamit am na solo donc ñu ngi lay sant di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuh